del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. sant yàlla rek bu wér a wér ci julli Seydina Muhammad sang bi di gërëm yàlla bu baax a baax a baax a baax préparation bi nag ñu ko dunde mooy nañ ko daan dunde rek noonu lañ ko daan dunde waaw di fu nu war a dem rek dem fa fu nu war a tàll suñu loxo di sàkku ñaan rek mu tàll fa suñu loxo di julli nag ñun ay waajuram di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla may ko ndam yàlla na ko ndam li jik ndax doom joo xam ni la ku fonk ay waajuram la ku bëgg ay waajuram la ku leen yiir ku leen suturaal ku leen yërëm moo tax démb bi ma ko ñaanalee ma ne ko demal nga indil ma ndam loolu laa mujjee wax ak moom ndax daf maa wóolu ba ma ñëw ni du dem mukk te ñëw ma ñëw mu song ma kott ma tàllal may loxoom ni ma ñaanal ma bégal ma nag avant muy def lu mu bégal ma nag jox ma lu sedd sama xol tàllal may loxoom ma ñaan ko ni ko demal indil ma fi ndam ndaxte yàlla moo ni woon ku tere say waajur ma tere leen ku leen suturaal ma suturaal leen ku leen yërëm ma yërëm te Boy Niang daf noo suturaal daf noo yërëm daf ma bëgg ay waajuram teral nu tey ku nu naw yàlla ak jëmmam ku nu teg place yàlla ak jëmmam te moo gën a ndaw ci sama famille tubaarkàlla macha allah mooy sama caat di doon xale am jom lool waaw yërëm ñu teg ñu place kon nag fu ñu jullee dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral ko ndam li jikko mu sedd guy ci kàttanu yàlla barke Mohamed. yaay comme ni nga ko waxee ñu gis doom ak yaay nu mu jegee ci maanaam ñu jegee ci xol alors Boy Niang di la tàggu nga gis génn fii yëpp fees dellu moment boobu lan nga yëg. sant yàlla bu wér rek julli ci Seydina Mohamed sang bi xam ni noonu mu ma tàggoo dem xam naa ni ndam rek incha allah dina ma fekk fii ndax lu mu def ci man la def ko ci baayam moo tax ma di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ndam li jikko ma di ko ñaanal nag am na ko yàlla jox roi des arènes ci loxoom te dina ko am kàttanu yàlla barke Mohamed doom joo xam ne la daal fa mu yem ci man ak moom fi ma yem ci moom yàlla rek laa ko séedeel ma koy ñaanal fu ma jullee maa ngi koy ñaanal yàlla sédd guy. alors yaay booy ni nga ko waxee ñu dem li nga xamante ni moom mooy conférence su Balla Gaye 2 alors mu gis que ni moom da lay xoolee comme yaayam parce que lu muy gis ci yaayam moom lay gis ci yow alors doon sàkku ne ñoom ñaar ki nga xamante ni yàlla may na ko ndam mu dem seeti yaayam est-ce que Boy Niang pare na pour dem seeti yaayu Balla Gaye. waaw loolu Boy Niang moo ciy wax Boy Niang xam naa ni moom ku bëgg yaayam mu bëgg la ndax dafa bëgg yaayam Boy Niang Balla frère am la xaritam la. daf ko bëgg ndax Balla champion la mu war a def yëpp def na ko champion la di ko ñaanal nag lii mu nekk ci yàlla na ko yàlla may tax dama dégg sax ñun dafa am blessé tànk bi yàlla na ko yàlla may wér yàlla saafara ko yàlla bàyyi ko njabootam may ko gudd fan may ko wér kenn ku ne rek dangaa summeeku pour tere say waajur waaw ci loolu la ñu nekk ay xale la ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla daal yàlla dàqal leen seytaane may leen gudd fan may leen wéet ba kenn ku ne sa yéene yàlla na ko yàlla yeggalee. mais yaa booy bi nga déggee message bu Balla Gaye boobu lan la def ci yow. ma kontaan lool ci moom ndax daf ma yàgg bëgg nag te ni mu ma bëgg ni ma ko bëggee raw na ma dama ko bëgg sama xarit la waaw dama ko bëgg sama xarit la Balla bi mu defee émission moo Lamine Samba ndeysaan lu ñu ko wax mu jooy xolam dafa rafet dama ko bëgg sama xarit la yal na yàlla daal dàqal leen seytaane làmb rek la day jeex daal maa ngi leen di ñaanal daal yàlla laf leen cat ñoom ñëpp ba kenn ku ne sa yéene ci say waajur yàlla yeggale ko jërëjëf.
champion bu mag koo xam te ne nii wax dëgg yàlla kenn dootu ko lam-lame ci làmbu Sénégal muy Balla Gaye numéro 2 dem biñ jàppante yow en tant que sœuram ngeen bokk tey lan nga yëgoon démb. non man yëguma dara mbégte laa yëg ndax xam naa ne su ko Boy Niang jàppee da koy daan man loolu leerul na ma te xam nga nag jamono bi dañoo toll foo xam ne koo xeeb mu yeb la xeeb sa nawle baaxul loo bëggul ko la ko def bu ko def sa nawle guddi yooyu lañ toll ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp képp ku ci jàpp ci combat bi rek gërëm nañ la sant nañ ñëpp ndax Boy Niang bu amee ndamu waa Pikine yëpp la bàyyiwul kenn. Boy Niang boo ko doon booleeg tey ci arène bi kan nga koy booleel. ñun ku ñëw ñu def la nii bañuñu kenn ku ñu booleel ñu tër. déet Boy Niang nag dafa daan champion te dafa am yeneen champion yu nekk ci kaw. déggoo li ma la champion bu dikk ñu def la nii ñoo ngi fi dawuñu daayuñu bougé wuñu mètre ku dikk rek ñu def la nii ndax ki mu àndal moo jar a àndal Cheikh na Cheikh Saad bu la àndal te ku ànd ak moom doo daanu merci. yow dama doon tiital yow xam naa mu jooju ñëw ma ne nag naa ñëw wax lu baax yow nit ku baax nga araba doo wëlu awa na ñi nga bokkal ndey baay mooma laa baal mooma laal ñu ñëw bokk Pikine nag bokk askan ngay nit ku baax bu sannal la xëy nga wuy su ko di bokk kër Keba Ndor ba sama waa jàll yow boo nekkoon si ne def kon boo ñëwee fi kenn la fekk laaw la cat tubaarkalla macha allah yàlla nañ ndax lii yàlla séddu ko ba mel ne ndoxum galaas moom mi Boy Niang nag lii jomb ko meew jombul pël am na yar am na teggin am sut bëgg ndeyam sagal baayam kon ndam lii yàlla séddu buyu bu yàlla may ko yeneen combat yu dàq yi moom dafa bëggal xolu Pikine yëpp bëggal xelu jëwal yëpp ndax ñoom sunu kër dañ ni jëwal yeeg kat ak ma soose yi ñooy bëri bañ ne jëwal ba daan ne ñëpp ko jóg pëli kon yàlla na ko jóg yàlla na mel ni ndoxum galaas barki Sëriñ Ba baax ñoom awa ñag ñi ak nday tebe ñoo bokk kër sëñ Nourou Kara yow boo fa defoon délicité boo toxu see fii doo gis kenn dëgg la de da ngaa toog risqué maa la wax lii géwalee ay tey géwalee ay du yaa tax na ko yitte del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information